ubbee ci diine ubbee ci lislaam ak màndaxe yi nga xamante nii boroom xam-xam yi saytu ulumu sharia ñoo ko teg wax ne kii ubbee ci lislaam nii la war a mel waaye wërta mel nii muy thème bu am solo ci jamono rawatina suñuy jamono rawatina suñu réew ndax ku ne xam na ni saa yoo xamante ni nit ki feebar na bu demee hôpital du nangu kenn bindal ko ordonnance am ku dul am médecin kon mu mel ni nit ki dafa feebar ci xam-xam bu soxlaa ordonnance nag ki ko war a bindal war naa xam kan la war naa xam tamit fuy tolluwaayam ci ñaari mbir muy tolluwaayam ci xam-xam ak tolluwaayam ci digganteem ak boroom subhaanahu wa taala mu mel ni fatwa nag bu ñu ko waxee ci sharia dinañ wax fatwa dinañ wax ifta jamu bi mooy fatawa wala fatawi ay ubbee ci diine bu fekkee da ngaa wax ni aftaytuhu ay ajabtuhu an su'alihi ubbi naa ko mooy tontu naa ab laajam moo tax buñ koy xamle ci sharia dañuy wax naan mooy xibaar atteb sharia boo xamante ni du ànd ak forcé al ixbaar bil xukmi shar'i min gayri ilzaam nit ki laaj la nga xibaar ko atteb sharia waaye atte bi rek nga koy wax daal di koy wan ginnaaw mu mel ni kon foofu la ñuy xamee kon lan mooy taqale diggante fatwa ak qada bu dee al qadaau fi sharia mooy al ixbaaru an il xukmi shar'i maa ilzaam qaadi bi muy attekat bi balaa atte nit ki day wax ni kii kat maa ngi koy atte ndax nangam la def day ifta waaye bu paree day forcé wax ni nañ doyal nangam ci moom mufti bi nag loolu du liggéeyam mufti bi moom day wax rekk ni atteb julli day mooy dafa war atteb ku yokk ci julli mooy nangam atteb ku wàññi mooy nangam atteb ku njaaloo atteb ku naan sàngara xibaar yooyu noonu bu fekkee laaj nañ la ko nga xibaar ko loolu la ñuy wax fatwa bu fekkee laajuñ la ko nag nga koy wax kooku taalim la mooy jàngale kon loolu mooy tàqale diggante jàngale ak diggante ubbee ak diggante atte mu mel ni baatu fatwa nag rod na ci alquran ci ay barab yu bari bokk na ci borom bi subhanahu wa taala mu wax ni yastaftuunaka qulillaahu yuftikum fil kalaala yastaftuunaka ñu ngi lay sàkku nga ubbi leen waxaat na ni fastaftihim ahum ashaddu xalqan am man xalaqnaa inna xalaqnaahum min tinin lazib baatu fastaftihim ci fatwa la jóge kon loolu mooy fatwa nag buñ ko waxee ci sharia mooy da ngay xibaaru bu yàlla xibaaru bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ngay xibaar dafa mel ni nag nit ki information bi muy joxe rëy gi mu rëy ak tolluwaay bi mu toll ci la risque yi ci war a nekk mën a bare mu mel ni boroom xam-xam yi dañuy wax ni fatwa sax mooy at tawqi'u anillahi subhanahu wa taala mooy ngay signeel suñ boroom moo tax ci loolu am na benn boroom xam bu taalif benn téere mu ibnu qayyimil jawziya tudde ko i'laamul muwaqqi'in an rabbil alamin maanaam xamal ñi nga xamante nii ñoom ñooy signeel yàlla borom bi subhanahu wa taala signeel suñu borom nag lu rëy la ndax dafa bokk ci lim tëkkoo muy wax ci moom loo xam ni xamoo ko loolu nag moo tax boroom xam-xam yu baree bari doon daw mbirum fatwa dañ ko ragaloon di ko daw moo tax al imaamu nawawi rahimahullah nee na ci téeréem bu ñuy wax aadaabul fatwa wala aadaabul fatwa mu ni boroom xam-xam yi nee nañ mufti bi dafa mel ni mooy signeel yàlla ci ay waxam te ki njëkk a fatwa nag mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay barab yu bari yu wuute yonente bi daan na jàngale maanaam di tàmbali di jàngale waaye daan na fatwa maanaam daan na jékki-jékki nit ñëw laaj ko ab àtte ci sharia mu leeral ko moo tax ñu wax ni ki laaju bu àttee te àtte bi nekkul ci sharia kooku duñ ko tuddee fatwa waaye irshaad mënees na koo tudde moo tax léeg-léeg ñu laaj mufti bi ab àtte
fekk atte bañ koy laaj waru caa fatwa waaye irshad la ci war a def maanaam wutal ki ko laaj ab solution ci lim ko laaj loolu nag du force ci moom liy force ci moom mooy bu xamee buñ ko laajee mu leeral atteb sharia bi ndax bu ko leeralut te amut benn outil bu ko may mu ñàkk koo leeral day mel ni dafa nëbbu xam-xam la tubayyinunnahu linnaasi wala taktumuunahu danger gi fatwa danger nag ak risque gi mu nekk risque lu feeñ la ci boroom xam-xam yu njëkk yi moo tax nit ñi dañoo dem ba jëmmi jamono ñu doye dal wàllu xam-xam doye dal wàllu ubbee ci diine ba daanaka barab yu baree bari boo fa demee ña fay ubbee ci diine dañuy misaaloo ci xadis bi yonente bi alayhi salaam waxoon ni xatta lam yabqa aalimun fattaxada annaasu ru'uusan juhaala fa sa'aluuhum fa aftaw bi xayri ilmin fa dallu wa adallu mu ni yàlla buy jël xam-xam du ko rocc ci dënni boroom xam-xam yi ndax teral neen ba pare waaye dalay jël seeni ruux ñu dem ba jëmmi jamono bu boroom xam-xam amatut nit ñi dem séentu ay nit yuñ jël def leen ay boroom xam-xam laaj leen ñu ubbee ci lu xam-xam daal di réeraaleel nit ñi moo tax ad-Daarimi rahimahullahu ci sunanam jénn ci xadis boo xam Abu Musa al-Ash'ari yi moo ko soloo mu wax ni képp koo xam te ni xam na xam-xam na ko xamle waaye na moytu bu baax a baax di wax ci yàlla lu mu xamut ndax loola mën na koo génn ci diine te bu boobaa day bokk minal mutakallifiin ñi nga xam te ni dañuy jël lu ëpp ci li ñu war a jël moo tax waxoon nañ bu yàgg ni al mustafti ala diini muftihi kiy laaj ci diine dafa mel ni diine ki koy fatwa diine ki koy ubbee ci lay doxe na koo ko mel ci diine rek moom noonu lay mel